dara. mais est-ce que foogul ni da nga bàyyi làmb. non lu bëri loolu yaakaar loolu. parce que Bara Ndiaye kenn gisatu la fenn ah. waaw parce que tamit xam nga làmb léegi dafa changé Balla. làmb léegi da nga naa ñëw nekk gentleman. wàcc si biir géew bi sa morom naaw la ñime la. affronté si biir géew bi ngeen ñàkkante ko xam nga. bëree foofu noonu mbalagante après ngeen dem si combat bi taxaw. mais léegi dafa civilisé boo xam te ni koo laal ñu ne ni. dañ lay woo CNG. boo fi defaatee la ñu aj la. làmb amul loolu. mais nga taxaw nga défier nga taxaw ne diw ak diw soxla naa leen. non doon nit ñi xam ñi nga soxla. damay comme hôtel Dior ni mu def léegi ne sa combat ak moom dina neex mais yéen ñaar combat la. non si combat la. yéen ñaar combat la hôtel Dior mi yàgg na bëgg ma bëri ma ak moom. du tey. du tey yàlla min ti ma xam ne yàgg na bëgg bëri ma ak moom. dëgg la parce que nag am na benn xarit bu ñu liyee ma ak moom mais xarit boobu noonu. su bis baa day ñëw rek taxaw. xel kom. gaynam la sama gayn la. dëgg la mais xel ko mun koo may dara. xel ko mënumaa may dara. kon tey ji maa moom bu ñu gisee xaalis boo xam ne jar na ko dana war a taxaw affronter laaj bi ñàkkante ko. bu passé ñu nekkat ay gars après le temps passe. da ngeen war a bëree. wala lancé loolu la gëm te instant dama pare pour bëree. parce que instant bi nii nee naa la Petersen. Colobane ñëpp ñu ngi taxaw di ma xaar. parce que nag dama fay def dara. waaw kon warut a mën a nax saa si nii. te adversaire yi fi nekk amul ku ma ci mën de. mais kenn mënu la ci Bara kenn ëpp la ci mais Bara Ndiaye duñ ko gis mu communiquer Bara Ndiaye gëj nañ ko gis mu dem làmb Bara Ndiaye gëj nañ ko gis. vraiment gisatuñ ko fenn ba amateur yi dañ ko commencé fàtte man ma ni du ma am ay champion yu mel nii ci dëkk bi. ku mel ni Bara Ndiaye ku mel ni hôtel Dior ak li ñuy def ci làmb kenn gisu leen donc nag ñoom lañ ñëw wax Sénégal yi lan mooy seen problème lan moo leen téye. parce que da nga xam li si làmb. yow da nga see jaar ba pare yar ñu. Balla yow da ngay référence si man mii. kon tey boo ñëwee jël si ma. am nga loo xam si man. am nga loo gis si man tamit. parce que bi ñu nekk xale bu ndaw si la doon affronté live bi di leen affronté yéen. ngir ñu def lu metti ñu koy muñ. ba tey ji suñuy nawle suñuy moro amul kenn kuñ si mën a teg lu metti man amul benn adversaire bu may bëreel. di xalaat ni kii daf may duma. amul si àddina. parce que dama doon jàkkaaroog Balla Diouf di xeex ak moom. di jàkkaaroog Papa Sow di xeex ak moom. ngir bër doon nekk partenaire boo xam te ni fépp fu muy préparé combat maay nekk regroupement pendant 4-3 mois. chaque jour kon am na loo xam te ni man xam naa ko si làmb. am na cër bu ma si am. mais nag jàppale bi dafa des. mais wul lay la xasim suñu amee jàppale fu gars yi egg dañ fay egg. mais loolu nag loolu la mbër yëpp di wax aw ma jàppale aw ma lii aw ma laa te làmb je pense que ni mbër bu nekkee ci ay entraînement. fexe di am combat defe naa ne loolu yëpp dina ko suivre après. mais xam nga jàppale bi mooy am combat. xam nga tey man waxuma ku may jàppale pour jox ma xaalis parce que bu dee jox xaalis am na ñoo xam te ne nit ñi mën nañ maa jox. xaalis mais écurie Fass nga nekk écurie Fass bokk na ci écurie yu gën a mag ci Sénégal. waaw d'accord naa. mbëru écurie Fass daaw ñu chômé lan mooy problème bi. waaw li problème bi mooy maanaam lamb dafa changé. lamb léegi dafa nekk benn troll boo xam te ni mafia bi da say daw boo xam te ni nii. am na loo xam te ni bu la xawee manqué rek wala amul ku la suivre rek. pour nga am combat day difficile tellement mooy loolu. mais nga yëngal mbëri moom lamb amul buntu amul parterre boo yëngalee foo waay toll ñuy yëngal léegi gars yi jox la. Balla yow yaay suñu garaan nee naa xam bu ngeen toogee ne tekk xam nga tey bu ngeen toogee ne tekk nekk sa place de liggéey hôtel Dior moom chaque jour dinaa ko gis si géej. waaw c'est vrai moom chaque jour lundi ba vendredi dama koy gis géej. ok moom day entraîner. c'est vrai mais da ngeen war a am combat ndax da ngeen bokk ci làmb xale yee ngi fi di màgg di yéeg mais yéen seen wàllu bopp da ngeen war a ubbeeku ci xale yi bëri xale yi may leen chance ni Zarko def ba yéeg ci kaw mais yéen mën ngeen ko def xool leen ci xale yi jël ci xale yi bëreeg ñoom. maa ngi dégg Makan Mbengue nee na am na ay combat yoo xam ne dafa war a bëri si combat Bombardier bi. Aziz Ndiaye mii Baye Ndiaye mii combat Balla Gaye Siteu. date yooyu noonu amul bu ma si période pour bëre. date yooyu noonu amul benn date bu ma si période pour bëre. te wul laa wax bu ma si joxee combat dinaa si wane loo xam te dina xam ne kii dafa bokk si làmb. mën naa ko ñeme naa ko. te bu dee moyen la instant bii nii maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. sant yàlla lu bëri mën naa ko sama bopp. hôtel Dior. waaw non hôtel Dior maa moom combat la. billahi wala. waaw loo wax ci Bara. waaw comme Bara nu mu ko waxee rek. loolu moom ci biti la fanaan. parce que xam nga ne boo gisee man ñëw toog fii tey. yow xam nga yow maa ngi yow yàgg nañ di wax ci affaire làmb. dëgg la yaa ngi dégg. dëgg la man xam nga ne man instant yi man bëri rek moo may dundal. waaw boo gisee nag taxawaay bi demee nii xam nga ñun ay sujet famille lañ. dëgg la yaa ngi dégg ñun bu ñu bërewul. ay borom kër ngeen. waaw ay borom kër lañ. bu ñu bërewul la ñu nekk di liggéey di entraîner. yow ba jeexal nga wax bi chaque jour nga gis ma ci géej gi. am naa combat aw ma combat. ñu liggéey. mais gannaaw dafa am lu ñu liggéey ci lamb. waaw dañ ko war a fayeeku. waaw man mii carrière bu ma def ci lamb heure bi waru woon a fekk ma nekk fii. yaa ngi dégg. waaw te tey boo gisee lii yëpp ñàkk a bëre la mais comme Bara Ndiaye nu mu ko waxee nii maag Bara Ndiaye combat la bu ñu promoteur yi seet tey suba combat yi mën na taxaw comme ça lu mu ko waxee rek am nañ suñu benn copain boo xam ne mu ngi xel kom maag moom xam nga. moo am suñu
kii boo xam ne relation daw na foofu mais lambu demewul noonu. comme nu mu wax nii la rek. man gars amuma ay gars yu nu mu rek yooyu. waaw man benn copain laa am boo xam ne mbër la te kooku maag moom ñoo bokk écrit muy Malem ñaani. macha allah waaw mais kuñ ma jox ma bëre. macha allah waaw yaa ngi dégg question bi ma leen di posé waat dama leen koy boole yéen ñaar. nu ngeen gisee ni làmb di doxee léegi nu ngeen gisee mbër yi léegi est-ce que ñor nañu techniquement est-ce que combat yi mbër yi mat nañu mbër est-ce que combat yi mi ngi tegu fu mu war a tegu nu ngeen gisee làmb yéen en tant que mbër en tant que ay compétiteur nu ngeen gisee làmb léegi nu muy doxee. waaw man moom de ma part personnelle ni ma gisee làmb mooy man gis ma ci avancement. non franchement parler. avancé nañ de baara. non gis ma ci avancement. ak saison yi ñu jógee non nii yëpp événement yi tëgg yëpp événement yi neex na. combat yi am na solo. mais avancement làmb du si benn catégorie kese avancement làmb du si benn rond kese. non. tey jii nii suñ papa Gasson yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. da doon def ay affaires yoo xam te ne ak lii Nicolas. loolu da doon dimbali mbër. duñ xool si yenn dañuy xool ni kii qualité la. duñ xool quantité. ñu jël ko dugg ko ci journée yu mag yi. ñu ñàkkante ko. mais léegi dafa nekk loo xam te ne nii maanaam dafa am benn rond bu muy tourné rek. kenn ku si nekk am nga branlo boo xam te ne mooy. mais lamb business boo mbër moo nekkul businessman est-ce que dañ ci bokk. waaw non bëri léegi foog nga nekk businessman ah. non c'est vrai am sens de business. waaw moo tax man instant bii nii moom. man dama prêt pour lépp. parce que comme li ma la wax rek maanaam lépp lu bis bi laaj. maanaam loo xam te ni sama diggante promoteur bi la. je suis là pour def lépp pour am combat. waaw bu dee bee la xam nga sama avance dama si laal bee nag. mais ba ma fay sama xaalis ba pare ba ma téye ko. après lu ma bëgg a jënd si bee mën naa ko jënd si bee. comprendre nga. ba tax na làmb mi ngi dox d'accord ndax combat yaa ngi taxaw. mais nag na ko gën a allergie gën ko yaatal. mu gën a yaatu. mu gën a yaatu quoi. mais tamit foog ngeen génne seen ruq. non c'est vrai il faut ñu génne ci ruq mais xam nga tey jii bala li pale mooy tey jii même mu génne sa ruq. dem làmb. du la may foo wàcce bàkku. saal yee ngi fi géej gee ngi fi yaa ngi ak sa téléphone. di entraîner di sinap di wax say wax di sànni. gars yi di ko jot. waaw loolu moom c'est bien beau. lamb bis loolu yëpp ci business la marketing la. non c'est vrai loolu mbër léegi de foog nga mën a def sa bopp marketing defal sa bopp bul xaar kenn ku la jàppale. ok yaa ngi ci saal yi yëkkatil di entraîner gars yi di gis ni baara mii. mi ngi entraîner. souvent mais loolu la marketing da ngay def sa marketing bopp. yow yaa ngi ak sa téléphone. marketing bopp lamb léegi dafa nekk ci sensu business. léegi yow foog nga doon sa marketing bopp. boo demee salle entraîné ba pare vidéo xool mbër bi nga soxla défier ko ne ko yow laay waajal yooyu noonu yëpp xorom la ci day yee promoteurs yi day génne promoteurs yi seen ruq mais bu ngeen toogee di xaar promoteur rek non promoteur bi mën na leen sax fàtte loolu moom c'est vrai waaw doguma Baara Ndiaye mais comme ni ko Baara waxee nii gis nga lamb boo gisee doxul des na parce que lamb gis nañ fi ay petit combat yoo xam ne sax motaguñu sax mbër man loolu dama koy gis ci lamb waaw nit ku ne nag ak war sa kam mais damay gis ci lamb loo xam comme ça li doon am ci lamb comme ça lu mu ko waxee Père Gaston ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xarit ko àjjana parce que moo ñu njëkk a dugal ci kalaaf yow xoolal da ngay xool essai ñuy dugg ci kalaaf da ngay xam ne ñii dañoo mot ay mbër toj ay mbapat yaa ngi dégg ñëw ba nga xam ne dañuy def résultat heure bu ñu ne runkum daje da ngay xam ne ñii ay champion ñoo daje yaa ngi dégg mais da nga fa am lu bari loo xam ne da nga koy gis ci lamb da ngay xam ne ñii ñoraguñu yaa ngi dégg te lamb affaire linki la léegi affaire business la tamit waaw comme ni ko saa yi waxee waaw mais loolu yëpp ñun bañuñu ko l'essentiel xam nga lan moo ñu intéressé nag combat yu taxaw xam nga promoteur bi li nga xam ne moo war suñu diggante ak moom ñu def ko waaw parce que